waaw ñun moom suñu koor gi tey moom ci fitnatu daara yi ni la mujj xale bu ndaw di jaayum njàng ustaasu événement yi jiite ñu timis gi jeex na mais dañu war a naan café ndogu naan suñu fonde yu am gloria mais yow jiiteel sëlmal naan def leen téeméeri faatiya téeméeri salaat faatiya téeméeri alam nasra téeméeri lixlaas téeméeri fallaxi téeméeri naas téeméeri aram tara kayfa man ma jóg dem nit ñi dañu sonn. non kooru ren gi moom tàngagul sax il faut attendre de réew mi dem ci ay 84 degré ay 86 température waaw mun nañu àgg ci ay 86 degré 89 ndaxte bu yàgg ba jullit yi dañ daan woor ci benn weer suñu borom raxas leen mu doon ay 35 degré chrétiens yi woor beneen weer suñu borom di leen ci raxas 35 muy 70 degré kon déjà dinañ àgg 70 mënatul ñàkk ndax raxasu jàngu bi ak raxasu jumaa ji muy 70 nga boole ci 30 yi nga xam ne mooy meru suñu borom gi mu jël jahannama tiimale ko réew mi ndax ñoom Pape Cheikh Diallo ay Djibi Dramé ak ñii nga xam ay zalme yi fi doon ay wujju peccoor ga daan sëy ci seen biir contre nature looloo tax nag il faut ñu am contre temps il faut ñu àgg 86 degré de ren température